Sasa gaa ñu ànd fu ñu àndoon. tey duma ko nangu. fu ñu àndoon jour boobu neexoon na. yaa ngi wax lu la neex. pourtant li may bañ a may nii yaa ngi koy may ñeneen de. mais yow duma la ko may. jàpp si rek nag gaa ñu dem waay. duma tontu. bu ko doo tontu nag léegi dama lay boole yow ak Oumy Mbaye di leen jël. nga ni man ak Oumy Mbaye ndox ak courant la yaa ko gën a xam. nga bëgg a foofu mënu ma leen boole yéen ñaar. Oumy day dugg ma génn. wala mu génn ma dugg. xanaa joxo ma confiance ak mbëggeel bu ma la wan yëpp. boo ma wonee benn mbëggeel wan naa la fukki mbëggeel. kon looy bañee ma jële yow ak Oumy Mbaye. wuy ma dama bëgg nga déglu ma. maa lay déglu. yow Oumy ak Chacha jamais nga boole leen. léegi yaa ak Oumy Mbaye kan moo jiitu si sama xol bi. maa ko si jiitu. léegi sax xam naa lu may def damay woo samay kilifa ñu ñëw waxtaan ak yow. nekk mën na ñëw fi wax ba geex. da nga war a nangu yaa ak Oumy Mbaye ma jëlandoo leen nag. man forcé wu ma la ci dara. kon li ngay def nii lan la. dama la tànnuloo. man si boppam maa amul choix. moom dafa war a xaru. Sasa looy wax nii. Oumy war a xaru ci boppam ñu xool. non Sasa li ngay wax nii rëy na. lan mooy problème bi. kon yow si li nga nekkoon ba léegi jugoo si. du ma si jug nag. war nga see jug nag. du ma si jug. yow lii war nga koo ñaanal sa moromu jigéen. dee Oumy dafa war a dee. xanaa nekkatoo jullit. ma yoon nekk si. léegi yow Sasa loo bëgg. ngaangal ma wat.